jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal ñu ngi jàkkaarloo nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacké mu fas yéene def jàngat ci actualité yi nga xam ne moo nekk biir Sénégal rawatina ndoxum taw mi ñëpp xam nañ ne Touba moom mi nga xam ne mi ngi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké inondation yu metti am fi sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu seen site bi Sénégal web di leen ñaanal suñu borom taxaw leen te jàppale leen bu baax a baax ci barke Seexul Khadim. waaw inondation bi nag métti na lool parce que tey gis naa ay ot fii ci Touba ay oto yu bëree bëri di génnee ay nit ci seeni kër di leen ñi leen di utali ay tente en même temps aussi tamit di leen àbbal ay kër ñu di fa nekk sonn nañ lool te jaaxle nañ lool te gisuñ kenn ku leen wàllu nag xanaa Touba ci kanam laa gis ne actuellement ni taxaw nañ di évacuer ndox yu baree bare di jàppale ñu bare ci biir dëkk bi mais à part Touba ci kanam moom gisuma kenn koo xamante ne jug nga taxaw fii ci biir dëkk bi di Touba jàppale nit ñi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe ci ndox mi. te dama bëgg ñu xam ne fii ci réew mi Sénégal dama bëgg ñu bàyyi wax ji te liggéey parce que avant l'indépendance ba actuellement nii ñuy wax nii sénégalais ñu ngi jàng ñu ngi am xam-xam mais seen xam-xam bi ci werante ak weddante ak wax lu dëgg rek daanaka ci lañ ko jëmale parce que gisuma ñu créer dara. gisuma ñu def dara gisuma ñu def ko parce que depuis 2012 ba waxtu yi may waxe yoon ni Macky Sall mii heure bi inondation amee damay gis mu génn mais li muy wax lenn kase la mooy danañ fexe ba danañ def benn danañ génnee xaalis danañ defar fii ba bu déwénee ndox du fi am defoon na ko Kër Massar te actuellement ni Kër Massar ma nga fees dell actuellement ni Touba Ndaamaatoo ngi nii Touba année yi fii ñëw yëpp ndox mi di fi bari lool waa Touba ci kanam kase la ñuy gis ñu ñëw taxaw ci jàpp ci ba mu xaw a tane waaye bu yàlla dogaloon ñu am doole joo xamante ne mën naa évacuer ndox mi yëpp ci benn fan lañ koy génne ndax jàmbaar lañ parce que ay bonne volonté lañ. gis nañ dem bi bassin bi tojee gouverneur ñëw na fi tey it ministre Serigne Mbaye Thiam yeble na fi noo jàngatee bu dara amee rek ñu daw ñëw su jàllee mu jàllaat ndax ñëpp xam ne bassin bi du première fois li am. waaw xam nga bassin bi moom nekkul ne c'est la première fois sax mu am problème bii nii bassin bi yàgg naa am problème mais ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw wax seeni wax ñu filmer leen ñu dem ñoom loolu lañ ci soxla après nawet bi fi mu ne nii ci la bassin bi di normal après nawet te bu paree bassin bi li koy defaraat waa Touba ca kanam lay doon wala xalifa général des mourides defar ko ñoom bu ñu ñëwee nañ filmer wane ne danañ ko defar waaye bu paree doo gis mukk ñu ñëw ne ñoom ñoo ko defar waaw li fi defaru fii ci Touba yëpp waa Touba ca kanam ñoo ko defar. ak xalifa général des mourides waaye ñoom amuñ lenn loo xamante ne def nañ ko fii Touba mën na noo wax nag mën na noo weddi mën nañoo wax lu ñaaw ngir lan ngir ñaar fukki dërëm ak fukki dërëm yi nga xamante ni maire bi mi ngi leen koy jox ak ñi nga xamante ne ñoo jege état bi bëriwuñ ay nit yoo xamante ne ñu leen di wax dëgg lañ Macky Sall ku ko bëgg na nga ko wax ne ko li ko dese ci réew mi 2 ans yi ko dese ci réew mi 2 ans et quelques yi ko dese ci réew mi na liggéey te bàyyi caaxaan yi mu nekkee moom ñi mu àndal te Sénégalais yi li mu leen di gën a conseillé mooy mairie boo xamante ni képp koo xamante ni faloon nañ ko maire nañ xam ne maire boobu jeexal na tàkk te bépp maire boo xamante ne àndoon nga ak Macky Sall it nañ ko folli te falaat keneen koo xamante ne ca dëkk ba la dëkk te du génn dëkk ba parce que fal maire ba pare am ci moom yaakaar sonn ci suba ba ngoon nga nekk di ran ngir fal ngir bëgg mu defaral la sa gox bu taw amee wala bu jafe-jafe amee ci dëkk ba maire bi jege la pour defaral la ko loolu lépp dara du ci am dañuy dem Dakar wala ñu dem Europe dem di taxawaalu ji su ko defee ñu bàyyi askano foofu bu élection jegeetee ñu ñëwati ne dañoo bëgg nga fal ñu wala dañoo bëgg jox ngeen ñu defaral leen danañ leen naa commencé def ay propagande di dugg ci porte à porte ak yooyu sénégalais yi nañu yeew bu leen kenn nax ci ay ñaar téeméer ak junni ak ñaari junni nañ am fulla ci seen bopp te xool bu baax a baax magi dëkk bi nga xamante ne ñu ngi seen biir ci koñi wala mag gone yi nga xamante ne jàngi nañ ñëw te amuñ liggéey ñu jox leen mairie yi ñu liggéeyal leen seen gox ku ngeen fal 5 ans mandat 5 ans bu fekkente ne liggéeyalu leen ngeen folli ko beneen mandat ngeen falaat beneen maire nit day ngeen am fulla gëm sa bopp nekk patriote Macky Sall mii sénégalais yi ñoo ko fal te sénégalais yi ñoo koy folli 2024 incha allah. amul ñu dugg
dugg ci bassin bi gis nañu ay ndaw yu nekk foofu bi fi gouverneur ñëwee avant gouverneur di fi ñëw sax def nañ benn point de presse ne yàgg nañu bind maire du leen tontu heure bu ñu ko bindoo du leen tontu dañu gisaat ñi nga xam ne ñoo féeteeg maire ñu weddi loolu ne yow mi nga xam ne yaa ngi dëkk ci gox boobu nan nga mën a jàngatee ñaari kàddu yooyu ñoom nee na yàgg nañu bind maire ña féeteeg maire nee na loolu du dëgg nan nga jàngatee loolu rawatina liggéeyu maire ci biir Touba. non liggéey Touba moom amul maire xam nga Touba amul maire. amul maire non Touba amul maire. Touba moom ki fi nekk moom ku ñu fiy teg la nii rek benn kilifa moo ko fiy teg nii rek mais Touba moom amul maire moom wax dëgg yàlla maire boo xamante ni boo ko waxee dara ñu ne sëñ diw de nga ko wax kon léegi day mel ni sëñ boobu mooy maire bi kon. maire boo xam ne kenn amul droit wax ko dara loo ko wax ñu ne sëñ diw nga ko wax parce que sëñ diw ko fi teg kon léegi kon moo tax ma ne amul maire. léegi nag maire koo nga fiy teg nag day dugg ci kër sëriñ si ku ci ne mu jël fa kenn koo xam ne aw waxkat lay doon ngir boo ku wax ne liggéeyut ñooña saaga la wala ñu wax ci yow loo xamante ne tegewut ci yoon loolu moo am Touba. ñun yeneen dëkk yi ñooñu tane sax ndax ñooñu am nañ droit wu folli ak fal ñun nag amuñ droit folli amuñ droit fal kenn nay fal kenn nay folli te dëkk bi ñun ñëpp ñu bokk loolu rek laay ñaawlu naqari na ma torop su ma sañoon nag ñu may ñun ñuy fal ak a folli ñu xam ne Touba am nañ fulla parce que boo xoolee élection yi fi jot a jaar yëpp ànduñoo ak Macky Sall ci yu bon yi nga xamante ne dugal na ko ci réew mi muy wii ak non bi référendum bi yi nga gis yëpp nouvelle ère yeeg système góor jigéen beeg yooyu yëpp ci référendum bi lañ ko dëxañoon Touba àndu ci ak dëkk boo xam ne Sëñ Touba sos na ko ànduñ ci waaw kon nag sénégalais yi li ma bëgg mooy nañ créer ay ingénieurs xale yi ndaw yi bëgg nañ liggéey nañ leen yóbbu Europe wala ñu yóbbu leen ci yeneen réew Afrique yi ñu def ay formation buñ ñibbisee ñu jox leen ñu liggéey suñu réew mii parce que toll nañ ci war a nag moom suñu bopp liggéeyal suñu bopp suñu réew mii waaw moo gën ñu nekk fii werante di weddi boo xoolee Macky Sall sax dafa weer ñu baree bari ndax bëri na ñu àndaloon ñoo xamante ne tey ji bàyyi woon nañ Macky Sall ba def déclaration wax ne duñ ànd ak moom waxa ba ne xaw te tey jii ña nga ak moom koy tey jii ku ci mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye ku ci mel ni Idriss Seck ku ci mel ni Aïssata Tall Sall ñu baree bari kon sénégalais yi nañ jéem a am ngor. ayca li ñu ñëw ci dundu gu cher gi dafa mel ne jamono ji ñu toll diw gi yokku na ceeb bi yokku na lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi koy utiliser Sénégal yokku na mën naa la jumbo bi gën a ndaw sax léegi dafa yokk noo jàngatee 2021 bi ñu ne ñu ngi ci 3e vague ñu ne crise mondiale la ñu nekk ba pare jamono ji ñu toll Sénégal dafa mel ne nawet bi ñu ngi doog a commencé di am ay yenn taw yu mag yi lépp yokk noo ko jàngatee. waa xam nga Sénégal moom day réew moo xamante ni suñ borom dañoo suturaal ba pare teral nu waaye nag yàlla dafa dogal ne ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jox sunu réew ñooñu ñi leen yilif ñuy tubaab yi ñoom ñoo bëggut ñun ñu dund bu stable. tubaab yi ñoo yilif ña. tubaab yi ñoo yilif ñoom Macky Sall ñi nga xamante ni ñoo diriger Sénégal ñoom ñoo leen yilif parce que ñoom daanaka fa la ñuy jëlijee seen i li ñu war a yoree sunu réew ba tax ñun duñ mën a dem fenn mooy tax sax ñoom bu ñu demee ba nga xam ne jóge nañ ci bopp réew mi. ñoom ci seen bopp ñoom ñoo leen di orienté réew yi ñuy dem comprendre nga léegi nag dund gu seer gi mënoon naa ñàkk parce que ñoom nee nañ pétrole am na fi gaz am na fi zircon am na fi or am na fi fer am na fi li ñu wax ne am na ci réew mi yëpp bu fekkente ne am na fi kon ñun dund moom wax dëgg yàlla même terre am nañ ko boo xamante ne waroon nañu mën a di bay li nga xamante ne moom la ñuy dundee kon dund warut a seer xaalis tamit dañ ko war di am xoolal ñetti usine ciment nekk ci benn réew te réew yi nga xamante ne ñoo ñu wër muy Gambie ak Guinée ak Mali tey jii ñoo ñu gën a yomb ciment te ciment bi suñu ressource lay génnee ba pare seer ci suñu réew kenn mënu cee jot. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ak jàmm ji yaatu barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf.